nekkoon dég ba doo toog bu nekkoon dég ba doo toog waay Ndakaaru ush. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Papa Ñoxor. Isa. naka ma. Isa Nabio. Isa waay. yaa ngi ci jàmm. jëlal chaise bi nga toog. ça va. indi chaise bi nii. naka ma. nam naa la de Isa. lépp jàmm rek. yaa ngi ci jàmm rek. waaw maa ngi sant bu baax. alhamdulilah. mbaa yaa ngi am jàmm. naka koor gi mbaa yaa ngi koor. waaw maa ngi woor Papa. koor de jàmm yàlla la. waaw jàmm yàlla la. yàlla nangu ko rek. amiin amiin amiin. jërëjëf Isa. jàmm rek kay. laay kay. amiin. waarikala. naka mën a waa dëkk ba. ñu ngi sant bu baax. li ñuy dégg. xam nga dëkk ba moom maa ngi dégganteeg ñoom. dëgg la. mais xam nga période bii ak liggéeyu dég baak dëgg la doo mun di woote chaque jour. dëgg la Papa. waaw ak Ndakaaru kere di. waaw dëgg la yow yaa ma gën a xam Ndakaaru. mais nag sant yàlla. waaw yàlla dina indi xew. alhamdulilah. dëgg la dafay xew. tarkala kay. waaw Papa man de tey dama ñëwoon bëggoon ñu waxtaan. waaw parce que dafa am loo xamante ni dama koy dégg te rafetlu wu ma ko dara te waa koñ bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Mbaa waa koñ bay coowati. waa koñ bi coow li daal ci biir kër gi la fii. coow bi ñuy dégg daal déranger nañu trop waa koñ bi daal ñëpp di ko wax seen bur bi ci kër gi yaag paa boobu xaw ma paa cuqu lañ koy wax xaw ma yéen ñaa daal seen coow bëri na trop parce que boo leen wooree kenn dootul déggati ci koñ bi kenn dootul dégg seen bur yi dafa bëri trop jàppal bàyyi yéen ak seen jarbaat yooyu noonu xuloo guddi xuloo bëccëg ndax lan weeru koor booru ndogu jotee ñu dégg leen dëkku leen ci koñ bi di ngeen fi dëkkal seen i nawle mais lan moo waral loolu ndax woor kase li ngeen di def seetaan leen ko nag moo taxoon tey moo sol sama dàll ñëw fii bëggoon ñu waxtaan si loolu rafetul mais ne xaw ma ay law ba ngeen xaw ma ay lan daal man daal je ne comprends pas daal loolu déranger na ma nag moo tax tey jii daal ma ñëw tel waxtaan ak yow papa gis nga Isa maa ngi lay sant di la gërëm di jéglu bu baax si déplacement bàyyi ak dérangement bi li nga wax lépp dégg la gis nga dégg ku wér da koy dégg ku dof da koy dégg kon li nga wax lépp dégg la joo ko jol gis nga nag dañuy wax ne dégg neexul déedéet dégg neex na de ci kaw ku nangu dégg dégg neex na ci yow dëkkandoo mbokk la te mbokk doo ko ameel kon ñu ngi jéglu bu baax gis nga nag li ngay dégg ci kër gi muy gundaandaat géeg coow leeg daxante beeg bayeeg jàppal lépp cuk la barki vapes cuk la cuk mooy nekk mag mu ñàkk fula ci kër gi nekk mag mu ñàkk jog ñàkk fayda loolu mënu ma ko gëm cuk la non mënu ma ko gëm barki vapes laa la giñal ni cuk la gëm loolu papa parce que tey jii nii man dégguma moom dong muy wax man yéen ñaar laay dégg seen i baat ak seen i jarbaat ci biir kër gi yéen la ñuy dégg seen buru ci kër gi moom mënut a nekk moom dong parce que benn nit du wax man maa ngi yéen sorante woo leen seen kër après première kër troisième kër gi mooy sama kër yéen la ñuy dégg seen lamini yéen ñaar ngeen koy joxante parce que wax ak tontu la te yéen ñaar la ñuy dégg nga ne moom kase la mais loolu dafa war a mën a jeex yéen ay mag ngeen yéen xamuñu lan la ñu dañuy dem balaa fee sax ne ñun xanaa ñun koñ bi moom xanaa ñun kenn xamuñ ñan lañ fi dëkk xamuñu ay lawbe lañ xamuñu ay géwal lañ mais nag boo leen mënut a bàyyi loolu man maa ngi yéen fi ñu war a jëm nii du neex si yéen de rus naa leen torop nag mais boobu ba tey ñu ngi koy muñ mais loolu dafay jeex je ne comprends pas lan moo waral loolu ci ay màggum jëmm ndax weeru koor kase mais loolu rafetul papa war ngeen a bàyyi loolu. gis nga Isa boobu ba léegi yaa ngi wax di yéeg mañ wàcc gis nga nag léegi wax ji li ko guddal li ko gàttal Isa maa tey cuk moo tey suñuy jarbaat ñoo tey suñuy dëkkandoo koñ bi ñoo tey waa koñ bi ñoo tey gis nga suñu xar yeeg nag yeeg ginaar yi ñoo tey yow père yow sañ ngaa taxaw wax li yow barki vapes ñoo tey yow xoolal yow lan laa war a def ak yow gis nga yow foo bëgg ñu dem fa yow fi ma bëgg ñu dem suñ fa demee maa yow dina métti ci yow de sa yi ngay def nii xoolal yëngaluma sax lii affaire lu ragal la yéen yii ngeen gëm moo tax ngeen nekk fi di dox wax pa moo fi moytu dama lay duma gis nga Isa wax ji dafay doy wala doyul wax ji doyul père Isa moytuma yow père te ngaa yow Isa dama lay lekk ja yow père moytuma waay yow xamagoo sax waay yow cuxu ñëwee nga joxal ma ko lool moom des wàllam des na sa dal bi ana mu sax dama bañ a moytu doo taxaw foo jóg xanaa doo góor yàlla day taxaw bu dóoree moroomam
li la may saas xam nga ko saa gaw bu ndaw bi laa seerewul dang maa liggéey waay saa gaw bi su ma ko seerewoon barki faa pes mbër mu ma musa doo dégg ba daanu nga